xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 TV kii di Maître Sidiki Kaba di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien premier ministre ak ancien ministre de la justice ci réewu Sénégal ci présentation livre bi mu daan amal te mu daal di koy dippee 101 discours d'espoir te mu war koo daal di génnee ci lundi bi ñu jëm kooke yëkkati na ci ay kàddu daal di tëkku autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi ci li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Maître Sidiki Kaba ne président Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal ci réduction des comptes bi nga xam ne moom la autorité yu bees yi di amal ci réewu Sénégal ne kookee kenn mënu ko cee topp ne kenn mënu ko cee àtte ne kenn mënu ko cee daan ne kenn mënu ko cee yóbbu ci kaso bi. kii di Maître Sidiki Kaba nag ne lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyu moom mooy que ne kii di président Macky Sall daa am immunité présidentielle ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi waaye ne tamit ginnaaw loolee président Macky Sall même bu fekkee ne dangaa daal di dindi immunité présidentielle bi nga xam ne moom moo ko doon aar ginnaaw ba mu daan nekk président de la République ne lenn rek nga ko mën a daal di toppee ci réewu Sénégal te muy haute trahison te ne haute trahison terme la boo xam ne juridiquement ci réewu Sénégal kenn définiru ko waaye tamit ne ginnaaw loolee buñ demee ci principe de non rétroactivité de la loi ne tamit loolee ba tey day daal di aar bu baax a baax président Macky Sall mu fi nekkoon ci boppu réew mi donc ne lu leer ba am moom mooy que ne autorité yu bees yu daal di nekk ci boppu réew mi ci réduction des comptes bi nga xam ne moom la ñuy amal ci réewu Sénégal ne mënuñ cee topp lu benn yoon ancien président de la République bu nekkoon ci boppu réew mi te muy président Macky Sall kàddu yi ni mel la kii di Maître Sidiki Kaba di ancien ministre de la justice ak ancien premier ministre daal di yëkkati daal di koy jëmale ci lu waa régime bu bees bi na ma daal di topp kii di président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.